salaamaaleykum la famille j'espère que ñëpp yéen a ngi si jàmm naka dimanche bi bu ñuy wax tout le temps plan clients yi dañuy ut plan électricité ñu koy exiger clients yi souvent ma ne client non jox ma 100 000 jox ma 80 000 ma defal la étude bi defal la plan électricité souvent dañuy naan non dafa cher plan architectural bi liñ ci fay boo ko fayoon tamit di nga am plan électricité léegi fii nii cuisine bi. Donc je note que c'est mon petit frère qui l'a réalisé en plan bi léegi fii cuisine bi fii carreleur dafa fatt suñu benn prise maanaam départ yi ngay gis ni carreleur bi am na fu mu ko fatt si alentour yi donc ñuy warante mu ne moom fattul dara quoi donc mu ne ko xaaral tungu ne du teew ñuy nataal loolu la def naa loolu olof bi donc fii boo ñëwee partie bi si cuisine bi partie bi dafa suul suñu prise fii partie bi carreleur dafa suul suñu prise fii léegi bu nekk woon amuñu plan bii nii après yow mun nga nekk di warante wala muy warante ak yow léegi nag tungu ne du teew ñuy nataal en fait boo gasee rek tak da nga koy gis ok et puis aussi di exiger tamit gars yi di suivre plan yi à la lettre donc conduite yi fu mu jaar maanaam ligne yi ñu koy respecté donc fii point yi ñu koy respecté tout ce qui est PC tout ce qui est lumière tout ce qui est interrupteur ñu respecté ko comme ça keneen bu suulee dara wala maçon di raax suul say conduit yow di nga am au moins benn repère à travers ce plan donc tout le temps plan électricité nañ siy jàpp di ko exiger quoi dans les chantiers